Yo gis bobu de defal mo da tay ñu soob ya do lay ak nek ci ñu woon dañ xam ma am be sit ra ko ñi ngi def na ko ha ma ci xol xal sa rak ak yoy ñu do wera ñu nga am ne da bay pomité ba loxoy wo lu ñu ngi ko be de waaw xam nga Mahala limo rata li la wuti dara mo la nakari ma dem juma di yow ah yow nga ko wuti yow nga wara tek fek tek ndom am lay xam de gumi xar la fek tek bi xara buma xar do ko ñew ñu ko sa digi man sa heureusement nak bama mëna posé xara mo ñu nak dem juma di ñew nga ko ba do wala yow sembe siri sa rakka ji xawma nafsel ko Benedict, viens ici. Ça c'est pour qui? On va manger. Quand nous les collègues, donne-nous le goût. On va manger ça tout de suite. Attends, c'est tout moi. J'ai fait moi. On va voler. Depuis hier, j'ai pas mangé. Ay la ma la ko jëlé ni Ini dia.
iya wala bin ma ya lek mur yo ko deug la la buru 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 liman war ma ngol jël war la gëdi lay kay ya la la won bopam fi nga daggum buru mi nga dajé xana la dé yalla défé ma ka li mo man ko commencé ko la placé tour man man waye ka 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 ka